Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziaré, di leen balu ak bu baax, di leen baal. Wax nak neexut ndax lamiñ dafa graw. Borom bi ñu ko sàkk rek moom moo ko xam. Moom mi jël ay bëñ protéger lamiñ, jël ay tuñ yokk ko ci lamiñ pour bëgg lépp lu ñuy wax ci lamiñ ñu xool ko, settantal ko, xalaat ko, dog koo génnee jaam ñi jariñu ci. Wax nag bu fekkee ni du defar, wax bu fekkee ni du jariñ, noppi da koy gën. Ndax noppi te bañ a yàq moo gën di wax di yàq. Ndaxte tuuma moog àddina ñoo ànd. Ndax ñi ñu fi jiituwoon gën ñu fuuf ñoo amoon tuuma, gën jaam bi nga xam ni jaam kese nga, doomu aadama kese nga, raxoo dara. Ngal la kon tuuma juñ la mën a teg, na nga góorgóorlu rek ba tuuma ba nuy wax bu mu nekk ci sab der, wala boog buñ la fekk nga di ko def. Loolu moo ëpp solo. Beneen bi ci topp mooy lépp loo xam ni xool nga ko muy yére jotu la, bul jël yére ba mukk di ko solal sab nawle. Lépp loo xam ni gënul ci yow bul ko jël mukk di ko teg ci sab nawle. Ndax àdduna dafa amul solo, ab jaar-jaar la rek bu ñu fi yàlla wàccee ñu war fee def estage. Foo xam ne dañ faa jaar pour estage nag nga lawaay na rafet li nga fay def. Ndax it te xam ne bis dina ñëw dëkkuwaay bi nga xam ne duñu tuxu, duñu randu, duñu dem fenn, foofu mooy dëkk bi dëgg fa la ñuy mujj ñun ñëpp. Te yaakaar naa kenn ku nekk booy dem war ngaa yóbbu sëriñam njub, sëriñam diine, sëriñam dignité, sëriñam ngor bi ngay jàkkaarloog sa borom bi mu lay tegal naan la yaani woon yaani. Te jaam bi war naa rus jàkkaarloog borom bi day mu tegal la yi nga doon def, muy ay lënt ak yu bon ak waxante lu ñaaw ak defante lu ñaaw. Nañ bàyyante xel, nañ yëramante, nañ dimbalante. Kenn ku ne lii sa xalaat te mu war a